أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم barke Borom Tuubaa leeraluk sëriñ bi ci baati wolof yi wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmihi li yubayyina lahum sadaqa allahu alazim sëriñ Tuubaa xaada lahu llahu maxtaara lahu nee na daar bopp ak déjjërle li leen wutale moo di daar bopp dangay fekk lu la amal njariñ nga dëgër ca ba kenn du la ca mën a jële déjjërle moo di nga fekk lu la amalul njariñ nga dëgër ca ba kenn du la ca mën a jële wér na Sëriñ Tuubaa mas naa laaj lan mooy la ko xol ñu ne ko moo di am lu la itteel nga bëgg ko lool sëriñ bi ne nun de bu nu amee la ko xol moo di gis nit muy xaati goñ ci loo xam ni bu ca dëppul tàbbi sawara nu bëgg mu bañ caa jëm te mu lànk wér na lool nee na xaati goñ baat wolof la mooy fas ak fecc maanaam jukka ka génn wala alam sëriñ bi nee na loolu wolof di wax gis sa bopp bu fekkee am nañu ca dara lu koy nuru mu ne loolu wolof di wax gis sa bopp bu fekkee am nañu ci dara lu koy nuru moo di ñu tudd ku ñu bind ci ak tëkkale ndax fu mu fi amee rek nu bëgg bis penc di suba te loolu mel na ni gis sa bopp la wér na nee na kon nettali bi xamal nanu ne amul moroom fii ak fa nu jëm naka noonu ay jëfam ci àdduna itam xamal nanu loolu waxi sëriñ bi ci jaay ak jënd sunu boroom wax na ci alxuraan ni wa ahalla allahu al-bay'a wa harrama ar-riba sadaqa allahu al-azim mas nañuy laaj sëriñ bi mbirum jaay ak jënd sëriñ bi ne xool leen Muhammadul Mustafa ak Muhammadul Fadil lu ñu nekk moo di la gën moo tax ma lay leeral ni la ginnaaw bu nu xamee dagan gi melaw defin wi nettali bii ci topp moo koy leeral teewul nit ñi ku nekk am na lu mu gën a man ci xeeti liggéey yi am lu mu gën a jëm ci ab xolam loolee moo dinañ ko tànnal kullun yaamalu ala shakilati wallahu aalam sëriñ ma bànji njaay radiallahu anhu mas nay dem ci sëriñ Tuuba jaar caameen bakri ci ko ñuy wax sëriñ Ibra Gay mu ne ko boo demee ci sëriñ ba nga ne ko am na taalubeem bu koy nuyu bu tudd Ibra Gay bu la laajee fu mu nekk ne ko caameen bakri bu la laajee lu muy def nee ko dafay yaxantu ndax daa yor njaboot gu ndaw bëgg leen ci yor sëriñ Bànji radiallahu taala anhu bi mu ñëwee ci sëriñ bi ni ko am na sa taalibe bu tudd Ibra Gay ma nga lay siyaare sëriñ bi ni ko fu mu nekk mu ne ko caameen sëriñ bi ni ko lu mu fay def mu ne ko dafay yaxantu xam naa nag bëgg naa xam lu mu war a def la wala déet sëriñ bi ni ko axa kay wa ahalla allahu al-bay'a wa harrama ar-riba mu daal di koy wax ni ko xanaa lu ñu ca war a def ak lu ñu ca warul a def xam nga riba mu ne ko déedéet sëriñ bi ni ko bu mu ca sàcc bu mu ca fen te na moom bopp alal ja bu ko mënee daal di wax ni bu ko mënee noonu rek mën na ko wa illa fala mu wax ko ni ko bu ko mënee noonu rek mën na ko wa illa fala lii bind la ci mbooleem ñiy jaay ak jënd képp kuy def tere yi ci biir sam njaay day araam ci yow wallahu alam waxi sëriñ bi ci faju daawu ibadallahi fa inna allaha lam yadaa daan illa wadaxa lahu dawa xadis la sallallahu alayhi wa sallam wax ni na ngeen faju sunu boroom amul benn jàngoro bu muy tege lu dul ni daa teg ca la koy saafara ci wet ga sëriñ bi nee na képp ku jàmbat senn tawat ci yaramam na jàpp julli ñaari rakka ci barab bu wéet bu sëlmalee jàng yaa maaniu téeméeri yoon ak juróom benn fukk ak benn yaa maaniu téeméeri yoon ak juróom benn fukk ak benn mooy tolloog turu maaniu boo ko adade nee na bu yeggee mu wax wamna minni hadihi l marada daa di tudd turu tawat ja
bu dee soj mu ne wamna minni hada sukaama wamnahu minni bi fadlika wa judika wa karamika wér na lool. moo tax ma lay leeral ni la ku mu neex nga wax ko ci wolof te moo di boo jàngee yaa maani'u ba noppi nga wax sunu borom fegal ma tawat ji bu dee soj nga ni soj mi ci sa mbaax ak sa gën ak sa tabe. ba tey sëriñ bi lim bi mu wax moo di arafi maani'u loolu day xam ne ni turi yàlla yi noonu lañu koy jëfandikoo walillahi al asmaul xusna fad'uuhu biha wallahu a'lam. waxi sëriñ bi ci maloy taalibe yi. sëriñ tu waxaada lahu llahu maxtaara lahu nee na ndaxam mbooloo mi fere yi daa mel ni ku ko ci amul du am jàmm te moos am na ci mbooloo yoo xam ni nañu demee ka leen jiite mi ngi mel ni nga am aw yëkk ca Jolof bëgg koo andi Jurbel te boo ko jiitalee mu yës nga wut mbooloom nag yu góor ak yu jigéen yu bari dugal ko ci seen biir muy ba ngeen defe ni moo jiitu boo ñëwee ba yegsi mu ne boo ñëwee ba yegsi ca gétt ba nga ko bëgg a dugal nga ne ko ca yomm wëlbati nag ya. nee na ba ngeen mooy doxiinu puukarewu. sëriñ bi nee na taalibe itte rek la war a am itte nag mi ngi mel ni ndab mbirum sëriñ mi ngi mel ni géej ku nekk ndab la nga itte woo ba taaj ko rek lañ lay duyal wér na wala ku nekk ni mu toll ci yitte ni la mbiram di toll. sëriñ ma fari kumba lawbe radiallahu taala anhu mas naa wax sëriñ Banji Njaay radiallahu taala anhu waxal ma sëriñ Tuuba ni ko nekk fu mu nekkul metti na ma lool ndax sama xol du jik ci moom ma bëggoon a nekk fi wetam. ba ma ko waxee sëriñ bi mu ne ko hakasa almuridu laa yadurruhu tabaacudu wa innama yadurruhu iltifaatu. ab murid soreekub sëriñam du ko lor geestu moo koy lor. nee ko fu mu mën a nekk baax na wér na. sëriñ bi nee na bu leen ma sikk leen lawbe bi wér na. nee na loolu li mu ci jublu ku nekk na sa ndab toll na la say yëf di toll. wax ji daa mel ni nettali bi nekk ci ginnaaw tey doon 92 ci ginnaaw moo ko firi xëy na sunu borom lay jublu ci lawbe bi. huwa alladi xalaqakum fa minkum kaafirun wa minkum muminun wallahu bima taamaluun basir sadaqallahu azim. sëriñ bi nee na bëgg gi ngeen ma bëgg moo leen di jariñ bëgg gi ma leen bëgg du leen jariñ. xëy na seenu bëgg ma moo ëpp njariñ fa yàlla tabaraka wa taala sama bëgg leen la bëgg a wax wallahu a'lam. waxi sëriñ bi ci ab yar ak i teggin. rabbaaniya naafiu alwahaabu askuruhu ma dumtu xayyan bi qawli alhamdulillahi. sëriñ Tuubaa nee na bokk na ci teggine ab murid gaaw wuyu bu déggee woote ab sëriñam ak topp ndigal ginnaaw bu ko ab sëriñam digalee ànd ak rafet njort bañ a gàntu bañ a naafeq. ulaika yusaaricuuna fi lxayraati wa hum laha saabiquun saabixu ila magfiratin min rabbikum. mbokk yi nettali bii wér na lool. sëriñ Tuubaa xaada lahu llahu maxtaara lahu nee na ku soxla woo njariñ yi ñu dox diggam ak aji jariñe ji ku soxla woo yàlla mi jariñe mu xëccal ko mboolem njariñ yi wér na lool. sëriñ bi nee na aw yiw bala laa jariñ nga def ko aw ay bala laa lor nga def ko wér na lool. sëriñ bi nee na yaxantum xam-xam dana lamb waaye yaxantum teggiin du lamb wér na lool. sëriñ bi nee na lëf lu mu sori sori boo ko yootoog teggiin yu rafet ñu jox la ko lëf lu mu jige-jige boo ko yootoog ñaawi teggiin ñu soril la ko xañ la ko dootoo ko gis faw wér na lool.
am na ku ne ma mas naa nuyu Sëriñ Tuuba xaadalahu llahu maxtaara lahu sujjóot mu ne ko loo ci jublu mu ne ko dama gis ñu koy def sëriñ bi ne ko bu ko bàyyeeti wér na lool. waxi sëriñ bi ci li ñuy jàngal ku faatu rabbana ighfir lana wa li ixwanina allasina sabaquuna bil imaani wala tajcal fi qulubina ghillan lilladina amanu rabbana innaka raufur rahim sadaqa allahu alazim. sëriñ Demba Kebe radiallahu anhu nee na sëriñ Tuuba masu leen yebal ci ab néew wax leen ñu jàng lu dul ñeent fukki lixlaas ak benn wér na. sëriñ bi nee na ku jàngal ab néew ñeent fukki lixlaas ak benn mi ngi mel ni ku fekk jaam bu ñu jënd ba jiital ko mu dab ña ko jënd jox leen lañu ko jënde wàññi jaam ba mu dellu ci bokkam wér na. ba tey am na nettali yu wax ñeent fukki lixlaas képp xëy na ñiy dégg ci moom ñoo koy waxe noonu wala sëriñ bi moo koy waxe noonu wallahu alam. kuy ñaanal sëriñ Tuuba xaadalahu llahu maxtaara lahu li ngay jàng sëriñ bi nee na képp ku koy ñaanal na wax lii allahuma bi xaqi wajhi llahi taala alkarim salli wa sallim wa barik ala sayidina wa maulana muhammadin wa alihi wa sahbihi waxfir li wa liwalidaya wa lilmuminina walmuminati walmuslimina walmuslimati al axyaai minhum wal amwaati wa habli abdika wa xalilika wa xabibika wa xadimi rasulika sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka wa xalilihi wa xabibihi alayhi salaatu wassalaamu bi alihi wa sahbihi ma ahbabtahu waxtartahu wa raditahu lahu fi lxaali walmaali bila aafatin wala kadarin qabla alhibati wa inda xusuuliha wa bacda xusuuliha abadan amin ya rabbal alamin wér na lool. waxi sëriñ bi ci ña nekk barsaq wa min waraihim barzaxun ila yawmi yubcathuun sadaqa allahu alazim. sëriñ Tuuba mas naaree wax ni taalubeem bu ñuy wax Basiiru Siise radiallahu taala anhu malaaka yi alayhimu salaam dañu ko doon laaj kan moo di sa boroom mu gëdd leen ni leen ndax boroom bu dul yàlla am na ñuy daw seen daw yooyee lay ree wér na. moo tax mu lay leeral ni la am na nettali yoo xam ne da leen a wax ay ilaahum ma allah ñu daw nettali bii nag bari na lool ay waxin waaye saxal na laajug bàmmeel ak amuk malaaka yi alayhimu salaam ak dundug barsaq ak yëkkatiku muritub sëriñ bi ak gisug sëriñ bi li lépp dajana ci nettali bi wallahu aalam. waxi sëriñ bi ci warug àdduna ak dëddu warek àdduna ak dëddu waxi sëriñ bi ci warek àdduna ak dëddu sunu boroom wax na ci alxuraan ni innama alxayaatu dunya laibun wa lahwun wa zinatun wa tafaaxurun baynakum wa takaasurun fi lamwaali wal awlaad kamasali gaysin acjaba alkuffaara nabaatuhu summa yahiiju fatariihu musfarra summa yakuunu xutaaman wa fi laaxirati cadaabun shadiidun wa magfiratun min allahi wa ridwaanun wa ma alxayaatu dunya illa mataacu alxuruur sadaqa allahu alazim. am na kilifa gu mos a wax sëriñ Tuuba ni mu nuroo ko xamul àdduna te xam ko lool sëriñ bi ni ko xam koo tax nu wàcc ko. sëriñ bi nee na bëgg àdduna moo di bopp wépp ñaawteef wér na lool. moo tax mu ne la safaan bi moo di bëgg yàlla tabaraka wa taala ak jublu ko ci lépp nañ ko yàlla dimbalee defal nu ko te saxal ñu ci barkeem. tariquhum qasdu wajhi llahi duna hawan maa al usuli allati tanfi ruunaati wallahu aalam. Sëriñ Tuubaa nee na lépp lu juddoo ci topp ndigal lu nekk ma ngay xaar kiy topp ndigal ca buntu àjjana. lépp lu juddoo ci defi tere ma ngay xaar kiy defi tere ca buntu sawara bismillahi taala.
lépp lu juddoo ci àdduna day yëkkatiku ba ñépp gis ko mu wëlbatiku nekku pënd. wér na lool. sëriñ bi nee na àdduna dëddu na te kenn mënu ko jot, alaaxira dëgg mën na te kenn du ko raw. wér na lool. sëriñ Tuubaa xaadalahu laa maxtaaralahu nee na dëddu ci alxuraan ñaari xaraf rekk la, laa laaju njëkk ji mooy laa taasaw ala ma faatakum, ji ci des mooy wala tafraxu bi ma aateekum. wér na lool. moo tax mu ne la xoolal bayit wii ci masaalikul jinaan, laa tafraxan bi sababil mawjudi minha wala taxzan ala al mafqudi. bul bég ci li nga am waaye it bul jàq ci li nga ñàkk. am na ñu mësa bind ab kaamil andil ko sëriñ bi ba ñu dellu mu ne leen ma yóbbu lul leen ba ngeen dee ñëw àdduna kenn ku ci nekk mu ne ba ngeen di ñëw àdduna kenn ku ci nekk yow doo nga ànd, bu ngeen di dellu àllaaxira itam kenn ku nekk yow doo ngay ànd, buñ leen dee laaj itam kenn ku nekk moom dong la dee fi laaj. wér na. waxi sëriñ bi ci bokk ak jigéen nekk ak jaxasoog moom, lii ab xadis la sallallahu alayhi wa sallam ne iyaakum wa duxula ala nisaai, iyaakum wa duxula ala nisaai, fa qaala rajulun min al ansaar ya rasul allahi afarayta alxamwa, qaala alxamwu almawtu, alxamwa qaribu zawj. xadis la. yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wa baraka daa wax ne maa ngi leen di moytuloo dugg ci jigéen ñi. am ca ansaar yi ku ko wax ni bu dee mbokkam boroom këram mu ne ko moo di dee. am na ko masa laaj sëriñ bi ni ko dama am soxna bokk ak moom benn néeg, may laaj wutal ko ab néeg ak nu bokk benn néeg lu ci gën. sëriñ Masamba Mbàkke radiyallahu taala anhu wokk ko bëgg ko xëcc sëriñ bi ni ko Masamba bàyyi ko, da leen di andi lu xam-xam, xam nga paax? mu ne ko waaw. sëriñ bi ni ko luy paax? mu ne ko moo di njaal beenul baxaw. sëriñ bi ni ko xam nga ko? daal di koy wax ni boo amoon sandaalu sedd ca sa biir kër, buddi ko yóbbu ko ba ca sa biirub tool, seet garab ga gën a sedd nga samp ko fa tëdd fa, dana la yóbbe naan te maroo, te naan te maroo dana joxe jàngoro, te ñiy paaxu ña nga lay raw. wér na. nee na sëriñ bi fi mu nekk la koy wax ndax loolu dagan na, waaye sëriñ bi moom jublu boroomam ak bañ a geestu lu mën a ñàkk moo di ay mbiram. nee na sëriñ bi moom jublu boroomam ak bañ a geestu lu mën a ñàkk moo di ay mbiram. moo tax mu wax ni sabbartani an kulli ma la yanfau min al mubaxaati wa kuntu adfau. gis nanu ci gannaaw bi muy laaj xam ngeen luy seen islaam yéen, loolu li muy xamle moo di nii laa bëgg ngeen mel ko yéen ñi ànd ak man. ba tey li mu wax naan te maroo dana joxe jàngoro, loolu ab bind la. kon kuy naan daa war a mar lool, naka noonu kuy lekk daa war a xiif lool. loolu ku koy def dana wér lool. laa tudxili taama fi batnika min xayri majaatin tasixa lam amin. wàlluk wéet ak soxna itam mel na ni di ko néewal day waral wér-gi-yaram, di ko baril itam day néewal wér-gi-yaram, ni mu ñëwee ci sulkul jawaahir. wallahu aalam. am na ku masa nuyoog sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaara lahu di ko laaj ana soxna yi. sëriñ bi ni ko wala taqrabu zina. ñooñu ngay laaj daa mel ni li nga jublu ci laaj gi ku la ni woon demal nuyu leen nga dem. mu ne ko daa mel ni li nga jublu ci laaj gi ku la ni woon demal nuyu leen nga dem nuyu ji leen.
wala ku la ne woon toogal ñu ñëw nuy si la nga toog wér na. nee na bari nañuy ànd ak seeni soxna ngir siyaare ab sëriñ ci jamono jii, waaye nettali bii ku ko gis xam ne wuute naag ak bëggam. wallahu aalam. yal nañu yàlla saxal ci ak bëggam. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.